danaa ci boole ay tagg ak ñaan ndax yàlla boole ñu musal nu ci kañaan way wi danaa ko defi bunti buntu xibaar ya bokkul ku ko déglu sant buntu bu ñëw ngeen fàtte buntu ba weyoon te mooy xibaaru li fi xew ak la fi woon mbirum sëriñ Falilu diggam ak waa Makka lay njëkk a wax ba kenn du sikki sàkka danaa la wax li tax mu yor jumaa ji ak fa mu jaar nga xam ni mooy alaaji danaa la wax li tax mu dem xalifa fii zaahirin wa baatinin ba foofa amaana kuy woote mbirum xalifa te soo demee diiwaan turam wa deefa xalifa dayaw ca siraatal mustaqim bay araam bay ci bel jàpp ni xiim xalifa day dem ba ziyaare Makka ziyaare tey ba tante sant Mbàkke xalifa nday ja day bawoo mbusoobe ngir ay sërif lañ faw xanañ daroobe xalifa day jubook boroomi doole haqiiqatoo sariyatom lay boole xalifa day am booti inni jaayloo inni jaal naaka te tudd Sëriñ Fallilu ngëneeli yàlla def ci bii xalifa mënee su ko xam woo sarifa wow woo siddiqatu sariya aarifatun mardiyatun maaruufa ndayam di mbokkum jaaratul ilaahi ummu xalifatu rasulullahi Sëriñ Fallu Mbàkke wàllu ndeyam di wàllu yaari maamam ndeyam di baayam Sëriñ Fallu baayam ay nijaayam ma dellu wax leen mbir yu tax ngeen wuy ji Alaaji Fallu laay jar naa nuy ji am na jumaam jàkkaam na marse sanc naay jëndi ne leen ko merci